mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ixwaanuna fillah alxaadirin والحاضرة في هذه البقعة الميمونة على حفلتنا هذا ألقي إليكم تحية خالصة مباركة من عند الله تبارك وتعالى وأقول لكم كل واحد منكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بقين بقل يلا bokki jullit yi bokki lislaam bi dëkkandoo yi am ni jàmm yi soppa yeeg xarit yi ginnaaw ba nu tuddee turu borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ni mooy buur ku dul moom doo buur dañ la koy gàllee di la ko jaye rek waaye doo buur benn la mooy yàlla subhanahu wa taala di julli ci sangu-sang yi di seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy xayrul xalaayiq ki gën ji mboolem li yàlla bind ñuy julli ci moom ndax yàlla moo jëkk julli ci moom ak malaakam yi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi julli gi door a wàcc ci ñun ba mu ne ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi. kon ñu ngi leen di nuyu bu gën a tedd bu gën a sell bu gën a matale bu gën a jotale nuyu gi ñu tàmbale ko ci imam wàcc ci borom dëkk ak mbooleem jobootu dëkk bi. yàlla dafa dogal daaw ñu waroon ko fii def am lu teg nit ñëpp wala adduna bi yëpp ba daaw amul waaye mësul jóg ci xel yi. ñoom ñi nga xam ni ñoo ko organisé te yàggati ko organisé seen organisation bi amul waajtaay ndax boo ko doon xool ci un mois rek la yem. su ko defee ñu jël ko tey tuddee ko ku ñu ko jara tuddee waxoon fi ma toog sànq maa ngi doon xalaat ma naan ki ñu tuddee bis bi tey lay def conférence am tey mooy jëmm ji ñu jàkkaarloo di oustaz Adama Ndiaye yal na yàlla yokk leeram. deme ni moom daawul conférence daana toog ñu koy gis waaye tey lay def conférence am ndax lan. koo formé ku ne am na loo yaakaar ci moom ba tax nga sonnoon ci moom mooy Oustaz Omar Ndiaye mi toog tey la ñuy door a déglu kan mooy Oustaz Adama Ndiaye tey la ñuy door a commencé xam kan mooy Oustaz Adama Ndiaye ndax lu tax jëmma ji toog soo doon rek ci jëmmam ba mu jeex par benn jëmm moo fay des muy Oustaz Adama Ndiaye. kon tey li ñuy ñaan mbooloo mi te daan ko ñaan mooy kenn ku ne nga ubbi sa xel ubbi sa nopp ànd ak déglu bu ma sëkk ndax nga mën a jariñoo tey na dégg nañu li ma wax wala déet dama ne Oustaz Adama Ndiaye daawul conférence daana ñëw toog fii ñuy jàkkaarloo ak moom waaye tey jii lay conférence li may wax Oustaz Malick kii sëñ Malick Thiombane mi ngi nii toog xam na fi may waxee Oustaz Adama mi ngi nii toog xam na fi may waxee rawatina ki nga xam ne tey moo toog nii ci seen digg ñoom ñaar. kon nag pour ñu xam mooy kan nañ ko déglu ñu jox ko noppay nañ ko daan dégloo waa xay kenn desul kenn desul ñëpp ñëw te gis nañu leen fii ma toog lañ ma ko wax te mooy li am gis nañu leen bu baax yàlla na bu leen yàlla fàtte yàlla na bu leen yàlla fàtte yàlla na bu leen yàlla fàtte ñi raw ci àdduna yàlla ngeen ci bokk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi dañuy def fatiha ñu def fukki huwa ak juróom ñu def ko addiye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu yónnee ko Oustaz Adama Ndiaye ca famute am mbooleem ñi nga xam ni ñoo fi boo di ay jullit ñu door a jël kàddu bi ne duñ ci teg leen bu ñu paree dama koy jox Oustaz Omar mu dugg ci waxtaan bi li ci des moom Adama ñoom ñoo xam déglu lañ ci am bekkel ba muy jeex. sëñ Malick bismillah tafadal yaa ngi ci sa ëtt yaa ngi ci sa pénc ndax pénc bi péncu maam Alpha la boo fa duggee maam Alpha fay dugg
kon nag ñu jàngal li ma wax léegi mooy fatiha fukki xul ak benn ñu yéene ko yonent yàlla Muhammad sallallahu ak sahabaam waaye ñu jiital ci suñu yéene Oustaz Adama Ndiaye yal na yàlla yokk leeram ci fa mu tëdd ak mboolem ñu jullit yi bismillah. mooy loo xam ni dafa umpee maarifati yàlla mooy loo xam ni ñëpp xam ne lii ngeen gis ak kii ngeen gis mu taxaw si télévision la bu nekk ci réseaux sociaux yi muy Morolan TV moom mii mooy seen oustaz kon àdduna yëpp a koy seetaan kon huwa ibnu jalaali wa tilaali loolu la waa ñu waxoon kon oustaz dama duñ mën a guddal waaye dañ la wax ni la borom maqaam waxoon doon buux bi maa fii ka laafu defuka wóor kutsimaa أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الأمور كلها تصدر عن مشيئته والخلق والأمر كله له والقلوب والألسنة كلها بيده يقلب كيف يشاء أو يقلبها كيف يشاء كيف يشاء إذن فتبعه ولا يعلم ما عنده غيره هو الذي كلم البحر أي بجمع كلم البحار ففهمت قوله وأمرها ففعلت أمره وحد عليها حدودا فلم تعتدوا حده وتأتي بأمواج كالجبال فإذا بلغت قده ألبسها مذلة لطاعته وخوفا واعترافا لأمره
وأشهد أن لا إله إلا الله سبحانه يعوض عن كل شيء سواه ولا يعوضه عنه شيء ويغني عن كل شيء ولا يغني عنه شيء ويمنع من كل شيء ولا يمنع منه شيء ويجير من كل شيء ولا يجير عنه أو منه شيء وهو فوق كل شيء وليس تحته شيء أول قبل كل شيء وآخر بعد كل شيء وظاهر فليس فوقه شيء والباطن فليس دونه شيء حمدا له بداية ولا نهاية وهو في كل شيء لا كشيء في شيء ليس كمثله شيء حمدا جامعا لوجود الأحاديث والصلاة والسلام على من قال إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق سيد الوجود وعلم الشهود سيد الوجود وعلم الشهود سيد الأولين والآخرين الطاهرين الطيبين هذا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين وكل من استنى بسنته ودعا بدعوته واقتدى به وبهم بإرشاد إلى يوم الدين أما بعد أيها المستمعين الكرام الأحبة الكرماء القادرين والقادرات ونهنيكم في هذه الأيام أيام العيد الأول بالخير ونسأل الله أن نتقبل منا ومنكم آمين يا رب وجميع المسلمين والمسلمات ونحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنة المركب بثلاثة كلمات البركة السلام الرحمة مني إليكم على وهير السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki fa tabarakallah ginnaaw kaddu sant suñu borom moom mi nga xam ni heure bi daaw kenn ñi mu woon def lenn lu tax am na benn balaa bu wàcc ci masiyaati yi cooberam moo tax lépp dafa taxawoo ba yàlla dogal li ñu waroon a def daaw comme nii yàlla dogal amul waaye ci ñaanu mag ñi ak nitu yàlla yi tabarakallah borom bi nangu ñaani ba ren tey ñu mun a toog fii ci place bu tedd bii fas yéene def li ñu daan def ci ay nit ñi nga xam ni jot nañ fi jaar dinaa tudd seen tur léegi incha allah kon borom boobu ñu ngi koy ñaan e moo ne aduuni astajib lakum ñaan leen ma may leen aha la in shakartum la azidannakum soo leen ma ñaanee ma may leen ngeen sant ma moo dolli leen la in shakartum daf ko géy mooy laa mu xasan la in shakartum wallahi la azidannakum kon nañu gën a ñaan borom subhanahu wa taala li nga xam ni moom mooy mbas mi nga xam ni dafa téye lépp ba dara munul avancé ci suñu yitte tabarakallah yal na yàlla fank lépp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu kilifa yi yëpp jiital ci nuyu di ziar bi ki yàlla jiital ci kanamu jàng mooy al imam ratib imam Papa Youssouf Dieng
ak mboolem aimma yi nekk ci ginnaaw bi yépp fa tabarakallah ñaanal leen borom subhanahu wa taala bépp allahumma bu ñu musa wax jëmale ko ci population bi jëmale ko ci dund bi yal na ko yàlla nangul ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuyoo ki nga xam ni du mu nee borom dëkk bi waaye nag borom bi moo dogal loolu muy suñu bàyyi alxaaji Moustapha Diop ak mboolem ñi nga xam ni ñoo sëkk nànk dëkk bi te ànd ak moom yal na yàlla sàmmale lu baax a baax a baax a baax te aar leen fi ñu bëgg réew mi wala dëkk bi am avancement ci kanam yal na yàlla dogal mu demee noonu mbokk yi fa tabarakallah nuyu borom xam-xam yi fi toog ci baat bi la siyama al ustaz Adama Barham di suñu wëllëri di suñu lépp fa tabarakallah daaw jéeg moom moo fi nekkoon fa tabarakallah yàlla dogal daaw amul woon ren astaalibi la Mamadou waxoon abdun zalilu faqirun xaashibun wa jalul su jasayin xaashibun yallaahu mooy jaan bii toog fas yéene waxtaan bi insha allah ñu ngi koy ziar bu baax nuyu sama sëriñu bopp muy alhaaj Malick Thiombane as-Sakhir ibnu alhaaj Mouhamadou Lamine Thiombane al maaruf Bindu Thiombane ñu ngi koy ziar bu baax heure bi démb ñoo nekkoon xay dagg tabarakallah ñu ngi lay wàcc sa wàcc waay di nuyu bu baax samay waajur di samay kilifa jiital ci suñu baay Serigne Mor Ndiaye ànd ak njaboot gi yépp muy famille Ndiaye yi ñoom Mor Ndiaye as-Sakhir mu ngi fi Cheikh Abdoulaye Ndiaye mu ngi fi ak Daouda Ndiaye tabarakallah yeneen xale yi ne ñoo ma wóotu ci fi ma daan toog waaw xam naa dañu ne kii moom mu ngi toppandoo gaay yi lii laa gën a miin loolu moo tax ñoom bu ñu kii rek ta'zimuhu wa tizazu xiina taskuru xubbul xuraani wa ashaabul karami moo ma dal waaw xam naa dañu ni moom mu ngi jaayu di ànd ak gaay yi tabarakallah ñoo bokk mu tabarakallah ñu ngi leen di ziar bu baax xas Moussa kontaan nañu nii la rek incha allah ba aljanna yàlla yàlla fay leen ci daraja yi di nuyu bu baax a baax ul ay nii suñuy jigéen ñi tedd yi suñuy soxna yi fa tabarakallah seen si ñu macha allah am na solo lool rafet na yàlla nañ ko defee nii ba aljanna ñu toog ngeen di ko defee nii fa tabarakallah waaw ñi ci jotul am wujj yàlla nga doon am wujj waaw mais góor yi tamit yàlla may ñaareel ñetteel ñeenteel fa tabarakallah ñëkk a ñeme ne xam naa Cheikh Adama moom ñeme na ko fa tabarakallah xam naa ne maa ciy toog incha allah waaw am na ñoo xam ne moom dañuy wax rek depuis daaw ba léegi dañuy wax rek dañ ko def fa tabarakallah li ñu fas yéene wax du lu bees Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum sama sëriñ bu baax yooyu dafa ni nettali waxu nit jarul kaaloo di gonfalo parce que loolu mos a wax rek wax nañ ko kon nag incha allah li ñu fas yéene waxtaan am na ñi fi jaaroon ci ndigalu Cheikh Hadji Abdoulaye Thiombane ca Dakar parce que waa groupe Lax Jom ñii samay nit wala ñun bokk ñun bi yàlla dogalee ñu bàyyi mbiru caaxaan yépp ñu teg ko fële ñooñu ne nit ki su fekkee ne da nga ne da ngaa am jom jooju da nga ko war a gën a feeñal ci diine l'islam ñu ne boog façon organisation bu ne jaar na fi kon nañu créé li nga xam ne moom mooy conférence ci biir dëkk bi daan na am ñu dem ci suñu bàyyi rahmatullahi alayhi muy al ustaz Adama Ndiaye yàlla may aljanna ci daraja yonent bi yabal ñu ci suñu bàyyi di kilifaam Cheikh Abdoulaye Thiombane tabarakallah mu jëlaat kàddu gi delloo ko et ñëw fii nekk tàmbali mbir mi
yàlla dogal mu tàmbale ko def ko lu mot ñaari at wala ba ñett jox ko doomam muy Zeydou Diouf tabarakallah defe naa def na ko lu mot ñaari at jóge foofu jox ko Cheikh Abdoulaye Guèye almaruf bi Abdoulaye Guèye ñaaw def na ko lu mot ñetti at ñu jël ko jox ko ki nga xam ne mooy Alhaji Moustapha Mbay ci dagg mbul def na ko lu mot ñaari at ginnaaw ba nag la ñëw ci Cheikh Adama Barham mu def ko fa tabarakallah yàlla dogal mu ñëw ci taalibi bu xeebu bi yàlla nay continuer yàlla bu jógee fii rek dem ci sama gars yi waa groupe Lax Jorom préparé leen ni waaw ndax affaire bi génn ci groupe Lax Jorom xam naa bii ñëw Pambay moo koy def yàlla sàmm ko baax kon ñooñu ñëpp jar nañu njukkal fa tabarakallah te lu ñu mos a wax fii xam-xam bu leer nañ kon loolu moo tax ma ne kay est-ce que dinaa mun a wax xam-xam bu leer parce que am na lu fi jaar waaye alhamdulillah ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay boobu yàlla sàmm leen ki nga xam ne tamit moom moo commencé mbir mi te ñu jël mbir mi yëpp jégle ko muy Cheikh Adama Ndiaye yàlla yërëm ko te jéggal ko te xaral ko àjjana ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax ni waa këram yi yëpp ñëw nañu waa daara ji yëpp ànd ak suñu yaayu daara ki nga xam ne tey bu ñu meloon nii tey ba képp ku ñu gis naw ñu moom mi muy Adja Mati Gueye ndeysaan dañu daan sol yére xaw a tilim rek ñu dajale ko tuur ko ci coupéel ba mu wooñu mu ni lii dafay dakk boo leen defee doon seen yére yi day gaaw a jeex ku yërëm tilim ni na ma ko wax ma jox ko saabu omo jox ko ndox nga fóot ko ba mu set wicc biñ ko commencé ba léegi dañu daan am problème yelwaan ndax da ngay dugg ci kër nga ne allah rabbi naan ñu ne yow doo taalibe parce que ni nga xamee taalibe mooy dafay tilim salt te ni ñuy soloo tabarakallah ku ñu gis day fooni ñun duñu ay taalibe léeg-léeg dañuy am problème yelwaan Papa Ndiaye xam na ci dara yàlla sàmm ko bu baax ànd nag njaboot gi yëpp ñoom soxna Halimatu Ndiaye ñoom soxna Hadi Ndiaye tabarakallah ànd ak borom kër gi nag muy Abdoul Aziz wax naa ko ne waaye borom kër gi waaw donc am nga ay mag waaye nag waaye borom kër gi ñëw na fa tabarakallah waaye ànd ak tamit seen kilifa muy Baye Mor Ndiaye kon mbokk yi ginnaaw kàddu nuyoo ak sant gërëm ci thème bi nga xam ni moom la mbokk yi tànn. TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.